الله الذي كون الأشياء وأحكامها خلقا وأمرنا بطاعة اللطيف الرؤوف المنان ليس كمثله شيء وهو على كل شيء قدير صلواته وسلامه على أشرف العالمين سيدنا محمد طب القلوب وضوائها وعلى آله الكرام وصحابة العظام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابل تي في نحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة من عند الله الطيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéenay safoo seen télévision bii di sunu label TV mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi moo xam ni ci réew mi la moo xam ni ci biti réew nu tàllal leen loxob xol bi ginnaaw bi nu sant te sunu borom julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam del see teg yéen ci seen émission Jilsatu Nabi di jataayu sayyiduna Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal kilifa diine yi sàkku ci ñoom ay ñaanal leen yàlla guddal fan yi dolli wér gi waaye ñaanal wayjur yi nga xam ne noonu bokk njaboote yal na yàlla dolli leen wér bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam waaye jag leen nuyoo ak ziyaaraat sama jigéen boo xamante ni ku baax la lool bëgg diini jàmbaare lool ñaanal ko yàlla yal na yàlla gën ko taxaw muy Adja Xadijatu Juuf ñaanal ko borom bi yàlla taxaw ko biir ak biti bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee ñu àndaat ak yéen ci seen jataayu nabi ñaan sunu borom it kër gi yàlla na fi yàlla dolli suturaa ki xéewal ko tàmbalee ci directeur ba ci mboolem ko fi nekk ci kër gi yàlla nga yëg yokkute ci barke weer wu tedd bi nga xam ni ma ngay daw nag moom weer wi di tàggoon mbokk yi mu mel ni tabarakallah fukki fan yi nga xam ni ku ko woor sunu borom jagleel li ñu tuddee aljanna ca la ñu nekk te mooy itqun minan naar fukki fan yi ñu tuddee goreel nit ci safara ba dootu fa dem yóbbu ko aljana te nag fukki fan yu xaw a jafe la Moussa léeg-léeg gars yi fii dañuy bàyyi waaw bu nu yegsee fii ñëppay bàyyi ñenn ñi nga xam ni ñëpp li may wax ni dafa mel ni dañoo bëggul nag dafa mel ni dañoo bëggul a dem ma mënoo démarrer mbir ba dara desul lu mooy nga dem aljana nga ne bàyyi naa léeg-léeg ci jigéen ñi am na ci ñoo xam bu nu yegsee fii ci weer wi dañuy bàyyi am na ci yenn góor yoo xam ne dañuy bàyyi ba da ngay gis ni sax nag nit ñi dañuy yàkkamti ndeysaan mel ni korite jot wute nañoo gis-gisu mag ñi parce que vol bu toll nii jëm aljana di yeb nit ñi di leen yóbbu aljana foog naa ni kenn bëggul mu jeex mag ñi ñoom noonu lañ ko gisee woon ñoom dañu gisoon ni vol la boo xam ni dafa jëm ak ñun aljana warul jeex ba tax ñoom suy jeex ñuy jooy wuteeg ñun nag wala wuteeg njaay ni sax laay wax nga xam ni ñoom buy jeex dañuy ree di bég di wane ndeysaan añ mi di dellusiwaat na tabarfakalla waaye fi mu toll nii ci période bi mooy période bi li ñuy wax gën a war a def kenn ku nekk ci ñun taxawaay la waxkat ba wax ni laqad nadala bikum ashra ramadan al axirati mu ne fukki fan yu mujj yi ci weeru koor yegsi na fiha al xayratun wal ujurul kathiratu fiha al fadailul mashhurati mu ne dafa nekk ci fukki fan yi ñu ne nag yiw yi yàlla dëxëñ yépp fii la ko dëxëñ ci fukki fan yi moo tax lu ñu doon def benn léegi nag Moussa fukk lañ ko war a def lu ñu doon def tabarfakallaa ci ndànk léegi nag bu baax lañ ko war a def lu bonoon te ñu bàyyi woon ko nag léegi nag lañ ko war a gën a nag mën a taxaw nag pour bàyyi ko ñu ne lu ko wone mu ne daf ci nekk yiw yu bari nekk ci payoor gu bari mu ne nekk ci nag ay jagle ay xusuusaat yoo xam ne yàlla daf ko jagleel ci fukki fan yi dafa am ay jagle yu fukki fan yi weesu amul woon yoo xam ne yu njëkk yi amu ko yi ci digg bi amu ko moom rekk ko amee mu ne li koy dëggal mooy anna nabiyuna muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu yonent bi de yajtahidu bil amali fiha akthara min gayriha yonent bi ni mu doon farloo ci fukki fan yi ak yitte bi mu ko daan jox daaw ko jox fukki fan yu njëkk yi daaw ko jox fukki fan yi ci digg bi mu ne jëlee nañ ci xadis bu siiw Aïcha nettali ko
an aishatu radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana yajtahidu fi al-ashri al-awaakhir maa laa yajtahidu fi ghayri. nee na Aïcha moo nettali ne sama sang bii de Seydina Muhammad guddi fukki fan yu mujj yi guddi yi ni mu ci daan def daawu ko def ci benn guddi waaw daan na ci def taxawaay boo xam ni yemul ci moom rek wa ayqada ahlaha wa ahya laylata. nee na yonent bi daan na dem ba guddi yi daan nañu yee. Aïcha nee na man ak ku mu am dala daan yee ne la guddi yi du guddi yu ñuy nelaw takk leen seen ndigg ngeen gën cee profité jaamu ci yàlla. Aïcha nee na yonent bi daan nañu wax loolu ci guddi yi ñu ne. moo tax ma wax ñun ñëpp kenn ku ne guddi yi nga war a gën a farlu de waaye tey demal ci jàkka yi Moussa fi mu toll jàkka yi naafile yi wéet na léegi wéet na de billaay naafile yi wéet na de ma naafile démb billaay wéet na nee naa leen naafile yi commencé naa wéet ndeysaan. am na koo xam ne bologam lem na ko am na ñu commencé lem bolog yi lem nan bolog yi dugal nañ ko jeex na balaa génnati déwén buñ nee koor gi na ña ngay séentooti weer wi feeñ na. ay mbokk yi déedéet fukki fan yi lépp luñ doon def benn ci fukki fan yi lañ ko war a yokk mbokk yi. moo tax yow mi doon naafila ñeenti rakka léegi def ko 10 rakka looloo jaadu. wa mimma yadullu ala fadilati al-ashra min hadhihi al-hadith kaana yuqadu ahluhu fii li salaati wa dhikri wa xirsan. nee na yonent bi de fukki fan yi hadith bi dafay dëggal ni yonent bi ku fonkoon fukki fan yu mujj yi la parce que daan na ci def taxawaay boo xam ni moom de daawu ko def ci yeneen guddi ndax daan na ci yee njabootam ñu ànd di naafila ànd ci di tudd turu yàlla ngir xër gu mu xër ci fukki fan yu mujj yi. ñu ne sax yonent bi de fukki fan yu mujj yi kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaatakifu fiha wal i'tikaafu luzumul masjidi li tafarruga li taati llahi taala. yonent bi de ci fukki fan yi la daan sax def i'tikaaf mooy lan mooy dem ca jàkka ja féete fa bañatee ñëw ci kër gi. waaw daan na dem bu mujj gi moom yonent bi fukki fan yi daawul sax mujj daawul ñëw ci këram daan toog ca jàkka ja rek continuer ko fa pour lan nee na gën a mën a am possibilité jaamu boromam parce que ndekete fukki fan yii la rek la yàllay rek lay affaire yi mooy lan ci ngay amee leer gi mooy lan ci ngay amee taraanga ji mooy lan ci ngay amee la nga soxla woon sa digganteeg sa borom ndax dafa mel ni fi mu toll nii yàlla nag Moussa ci fukki fan yi nag la yor benn projecteur di niit ana nag ñi bëgg a dem àjjana. la sëñ Fallou waxoon waaja rek ba mu ko dabee yóbbaale ko waaja ne ko waaw nii rek Mbàkke nii ngeen di nekk ñun baal jana mu ne ko waaye naa la fekk ca yoon wa de ndax bii dama laa fekk ci yoon wi moo tax ma mën laa yóbbu waaye àjjana yi naa la fekk ci yoon wa de waaye Moussa mais bu yàlla di nit kay naan ñeneen dem bëgg a dem àjjana day fekk kay nga nekk ci lu wane ni àjjana laa bëgg a dem mooy dalaa war a fekk ci zikkar dalaa war a fekk ci julli dalaa war a fekk ci saraxe dalaa war a fekk ci lu baax fukki fan yi moo tax kenn ku nekk ci ñun fexeel ba bu la yàlla bett mukk fekk la fu jaaduwul waaw fukki fan yi day bette de dafa yor projecteur am di niit day jekki-jekki na la tàcc ci torse bi xool ci loo ne waaw moo tax fukki fan yi maanaam kenn waru ko foye waaw beneen bi mooy ci biir fukki fan yi la taraanga ji ñu tuddee laylatul qadri ci la nekk guddi gi ñuy wër nga xam ne xayrun min alfi shahrin moo gën junniy weer yu nit tëju woon di ko jaamu yàlla mas koo may yàlla dajeeg benn guddi ci guddi yi ñu nekk mooy tolloog moom moo ko ëpp la wax moo ko ëpp nag la wax waxul dañuy tolloo de xayrun la utilisé laylatul xadri xayrun la wax waxul dafa tolloog junniy weer yu nit jaamu yàlla yàlla nangu ko daf ne junniy weer yu nit jaamu yàlla yàlla nangu ko benn guddi gi nekk ci biir fukki fan yii moo ko ëpp doole mbokk yi ana guddi gi da ngaa xam fu mu ne yow man damaa xam fu mu ne Moussa da ngaa xam fu mu ne Ibrahima yow ma ne fële da ngaa xam fu mu ne ku ko xam
xam nga nu ñuy def wër ko ci fukki fan yi kon guddi gu ne jàppee ko laylatul xadri mooy guddi gu ne bul yaafus guddi gu ne defal say ñaan guddi gu ne defal say julli guddi gi ne defal say tawassulaat pour fexe woon yàlla ni bu dee guddi tey laylatul xadri la ñaan naa dajeeg moom mbokk yi kon amul noflaay fi mu toll nii nag la ñu war a takkaat nag takkaay yi ba leer gi mën a jolli ci ñun nitu yàlla bi ne leeru xol nag li la koy may pour ñu am leer ba bu yàlla lumière gis ñu nekk ci leer parce que yàlla bu lumière gis la nga lëndëm fa la lay ba niitu ku ne ci leer nitu yàlla bi ne bàyyil ma profité dugalal leen wax leen leeru xol lu koy maye ñu ne ko lan moo koy maye mu ne batnun jaa'i'un wa saaxibun saalihun wa qasrul amali wa xifzu zanbil qadim nee na ku bëgg a am leer ba bu yàlla lumière connexion ak sa connexion jaxasoo nee na da ngay fexe ba wut ñeent gaaw mooy lan fexe ba nangu di xiif nag moo tax Moussa daan nañ xiif ci jamono yële muy fukki fan yu weesu yi mais yii nag moo gën a jara wàññi lekk am na koo xam ni wax naa ko bu ndogoo benn façon ndogu bi fu muy jaamu yàlla guddi yi guddi yi nag la ñu war a gën a wàññi lekk gi pour mën a taxaw guddi yi jaamu yàlla moo tax moo lay may leer batnun jaa'i'un mooy biir buy xiif day maye leer waaw biir buy xiif day maye leer xam naa du ñàkk am na ko am dana janoog man naan waaw oustaz moom li mu wax nu mën a nekkee biir buy xiif man su ma xiifee duma mën dara de waaye kaay ma wax la de billaay leeru xol nit a nga koy amee ci di faral di xiif biir buy xiif day maye leer beneen bi àndandoo bu baax day maye leer ah saaxibun saalihun moo tax àndandoo bu baax moo tax ku ne jëkkër ja nga àndal yàlla na doon ku tedd waaye ku ne jabar ja ngay àndal yàlla na doon ku tedd ku ne doom ja ngay àndal yàlla na doon ju baax ku ne baay ba ngay àndal mbaa day ja ngay àndal yàlla na doon ju baax ku ne copain ba ngay àndal yàlla na doon ju baax ku ne copine ba ngay àndal yàlla na doon ku baax parce que saaxibun saalihun day maye leeru xol dëgg te àndandoo bu baax day defal nit leeru xol ma wax la ñetteel bi wa xasrul amali mooy gàttal say bëgg-bëgg gàttal say bëgg-bëgg Moussa fii nag ci période bii di nga gis koo xam ni ci lay laaleeg boroom këram ngir ay bëgg-bëggam mooy bari waaw korite gaa ngi ñëw waaw danga maa war a jëndal nàngam danga maa war a jëndal nàngam nitu yàlla bi ne déedéet maa ngi lay ñaan gàttalal say bëgg-bëgg danga la may leeru xol wa xasrul amali beneen bi mooy wa hifzu zanbil qadim mooy nag période bii kenn ku ne Moussa del xalaat yu ñaaw ya ma defoon waaw période bii dañu ko war di xalaat nag ñu toll ci période xalaat lu ñaaw li ma defoon ay mbaa sama borom baal na ma ko période bii nag ci loolu la ñu war a ne ku ne del imaginer ma soon naa def loo xam ne de maa ngi koy baalu sama borom waaye rawatina ci fukki fan yii maa ngi koy dagaan yàlla mbaa baal na ma ko période bi période xalaat boobu la mu ne nag nitu yàlla bi ne boo góorgóorloo ci ñeent yi am nga leer gi soo amee leer gi nag janoog sa borom fu yàlla lumière jot la ci fukki fan yi boole la ci ñi nga xam ni daf leen di defale itqun minan naari te mooy ñi nga xam ni far na seen tur ci safara dootu ñu fa dem mukk seen tur léegi yóbbu nañ ko ci liste waa aljana te yàlla lu mu xas a far jeex na lu yàlla xas a fixé jeex na te ku mu fixé ne aljana nga jëm jeex na nitu aljana nga kon nag maa ngi ñaan sama borom yàlla na yàlla defal ñu leer ba su ne tàpp rek làmpam bi tàppeek ñun mooy lan fekk ñu ñuy góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan lu ñu jeexal mbokk yi nañ dëgër rek fukki fan moo ci des kenn ku ne dëgëral sa kéemtalaay kàttan continuer dem jàkka ja continuer li nga doon def ci jaamu yàlla yi continuer la nga doon góorgóorlu sa kéemtalaay kàttan loolu dana la may la ngay wër te mooy am aljana ji te nit su xasee am aljana rek baax kenn dootul mën nga bon mooy suñu génnee ci weer wi day tax ñu baax yàlla na la defal ñu loolu mbokk yi waxtu ma teg foofu baaraam bi man ak yéen ñaanaat sama borom yàlla may ma fekke waat suba ak yéen nu àndaat ci seen émission jilsatu nabi di jotaayu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam gërëm nañu ñëpp sant nañ ñëpp ñaanal sunu shérif Moussa Haydara ba nekk ca CS yal na yàlla gën ko dëgëral bàyyi ko fi mu yàgg fi lool waaye gërëm njabootam gi yëpp ñaan sunu borom yal na yàlla dëgëral leen waaye dellusiwaat gërëm mboolem koo xam ni yaa ngi janoo woon ak ñun ci sunu Label TV ñaanal bu baax directeur Haj Makhtar
yal na yàlla yëkkati ko yëkkati waale mboolem entourage am bi nekk ci wetam di ko jàppale ci liggéey bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gërëm nañ ñëpp sant nañ ñëpp wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu